Assalamualaikum. Maa ngi tudd Fatou Mbowe nekk London Corner opposite nawek bi. Maa ngi yëngu ci wàllum defar mobile nag ñu gën koo xamee ci male dominated field. Waaw comme ñu bari dañ dee wax ne liggéey mobile nekkul yëfi jigéen waaye ci man daal liggéey moom amul jigéen amul góor métier moom métier rek la góor su ko munee baax na jigéen tam su ko munee baax na. Waaw liggéey bi nag moom lu ma ci dugal moom dëgga comme mënoon naa doon seet leneen waaye dama gis ne comme jigéen ñu ko nekk di def mun naa wax ne sax comme amut ci Gambia bi man daal bu ma ko starté ma gis ne comme lii su ma ko defee dina ma njëriñ ëllëg te su ma ci duggee daal du ma ci am dara lu ma réccu man tam ma dugal ci suma boppa di try xam nga rek yombut waaye tamit maa ngi ci rek di puus di dem rek ba yàlla def ma am ci suma alali boppa fu mu nekk nii léegi dama dee jaay parts ci mobile screen dama dee jaay screen yi yëpp iPhone Samsung Tecno yëpp laa dee jaay daal charging system battery accessories daal bàyyuma dara dama dee am ports smartwatch beats yëpp laa dee am daal man daal accessories bàyyuma dara maa ngi yëngu ci lu nekk daal. Waaw lu ma ci dugal moom mun naa wax ne sob moom dugal na ma ci because fu ma nekkoon di liggéey man rek maa fa nekkoon jigéen so dama dee gis gars yi dañ nekk di busy di ibi wantu so da ngaa gis ne am na benn boy kooku dafa gaañu nag yàlla na ko yàlla yéreem xaree ko ajana lu ma mun yëpp mun naa wax ne expérience bu ma am ci liggéey bi yëpp moo ko def ci man so moom moo ma daan nekk di ma wax trial nga ibi so man tam dama ci sawaroon daal su ma first day ma fix mobile sax maa ngi celebrate maa ngi wax waaw tey man maa fix mobile bi ma ñibbi kër sax maa ngi nekk di wax ku nekk ma wax dama fix mobile tey gars ne ma yow mun ngaa fix mobile mel ne leen yéen toog leen ñu ne ma ana jigéen ana defar mobile mel ne leen ne liggéey amut góor amut jigéen comme que métier la maa ngi daan suma doole kay bàyyi rek ma nekka si yàlla def ma nekka si léegi-léegi su ma yaaxee sax comme dama dee feel bad waaye du ma dee tax du dee musa tax ma give up sax su ma yaaxee laa dee gën a sawar sax pour nekka si di liggéey rek ba léegi sant yàlla expérience am naa si expérience alhamdulillah léegi-léegi sax dangaa gis customer mu ñëw sax mu ne ma ne suma phone bi laa bëgg a defar so dama dee waxaa yow price ba pare den after dangaa gis sax mu ma laajte yow yaa koo defar su ma la waxee waaw sax comme danga dee mel ni comme ku nga xam ne danga surprise so léegi-léegi dama leen dee wax waaw rek ma aju ma balance yi dangaa gis ñu mujjee maa jox phone bi su ma ko defaree ba pare ma jox leen ñu ne ma xanaa yow yaa ko defar dama leen dee wax man kii na ngeen fi fekka man maa ko defar di so dangaa gis dañ la dee mel ni comme dañ la dee xeeb daal xam nga lu nga xamante ni liggéey góor la tamit because dégga la business bi moom easy wut dafa over bari stress ak soo amutee patient moom doo ko mun a def dégga liggéey mobile moom ku nekk xam na ne yombut te fu ma ko nekkoon di jànga tamit ñu bari dem ma dee laaj ndax dama dem training school jànga ko fa yooyu noonu wax dëgga neex yàlla musuma dem ci benn training school ma ne maa ngi jànga technical work o defar mobile musta am man ci maquette laa nekkoon di liggéey maa ngi woon Haidara Plaza so fu ma nekkoon di liggéey foofu laa ko jànge expérience bu ma fa am yëpp foofu laa ko amee ba léegi ñeneen dem ma dee laajte sax dangaa gis ñeneen ñu ñëw sax di ma laaj ndax man Gambian laa su ma leen waxee waaw sax dañ ma dee laaj dañ ma dee duñ ko dee gom daal because dañ ma dee wax Gambian dina mun liggéey mobile mel na leen ne liggéey amul góor amul jigéen comme métier amul góor amul jigéen. Welcome to Gambia Skills Directory, where you can find real people with real skills. You can now search, find and hire tradesmen in every corner of the Gambia. Gambia Skills Directory connects exceptional tradesmen to potential clients. We provide a comprehensive online directory that matches you to your dream tradesperson. The platform enhances access to skills anytime, anywhere. It's a space for tradesmen to showcase their talent and earn competitive advantage. Skills that bear all skills one place. Waaw maa ngi encourage tam suma moromi youth spécially ñun jigéen ñi sax laa mun a wax because man bu ma si nekkee woon ñu bari dañ ma daan nekk di ma discourage loo di ma wax ne ma ne waaw yow liggéey bi nekkul liggéey pour jigéen understand nga waaye ak loolu noonu yëpp taxul ma musa discourage sax because dama dee wax ne comme que maa ngi daan suma doole te métier la daal aw ma si problème
so maa ngi wax suma moromi jigéen yi tamit ñu dugal seen boppa comme buñ déglu waxi nit yi comme ñeenay dangaa dégg ñu wax la ne waaw li liggéey góor la liggéey amul góor amul jigéen métier moom métier rek la te soo ko muñee doo ko réccu spécially façon métier yi ni because mun naa wax ne bariwul si Gambia bi tamit male dominated field la so bariwul jigéen itam di ko def waaw bëgg naa tam ñu jàppale ma because xam nga parti mobile dafa yaatu torop comme balaa nga am yëpp daf day over difficult te dama just start rek dama start comme bëgg naa ñu jàppale ma so that man tam ma mun a try ma jàppale suma yeneen moromi jigéen yi jàngal leen liggéey bi pour ñu mun a develop daal bëgg naa loolu tamit su ma munee am loolu tamit dina baax torop waaw bu ma starté defar mobile nag mu ngi dem ay 3 years léegi dem na 3 years su ma sob bi am na 1 year te bu ma nekkoon di liggéey foofu noonu am naa fa 2 years some months daal waaw business bi moom dëgga bari na disadvantage because léegi sax si order bagage bi nga dee gën a am problème sax because sometimes dangaa mun a order léegi ñu jox la loo xamante ni sax comme doo leen ko dee sant sax waaye ak loolu noonu yëpp dangaa muñ sometimes sam yenn customer yi xam nga rek yombut léegi dangaa gis ñu ñëw sax nga yëfi mobile ñu dem paak seen mobile yu yaaga ñëw asset la ko ñu ne la screen problème rek so yow nga laal ko rek fekk am na beneen problème bu fa nekk dangaa gis ne soo ko laalee rek yow tam dugal nga beneen problème comme mun naa wax ne liggéey mobile daal risque la liggéey bi daal yëpp risque la so yow foog nga am patience xam naka nga négocier ak gars yi rek nga mun a demaa ñoom loolu rek la waaw suma papa moo ma jàppale wax dëgg neex yàlla moom tam jàppale na ma torop because moom moo ma ibil business bi bu ma ko waxee ne ko dama bëgg a start man tam ma mu fal suma boppa so daf si sawar torop after mu jàppale ma so léegi sant yàlla moom tam maa ngi koo gërëm di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudda ak wér